asalaamaaleykum wa rahmatullah Abdoul Aziz maa ngi lay nuyu bu baax a baax ci guddi gi di la ñaanal jàmm itam dellusiwaat nañu beneen yoon ci waxtaan wi nuy seq ak kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy kenn bëggul mi nga xam ni kenn dootu ko laajte foo ko waxee rek ñëpp dañoo xam mooy kan ak lan lay def kenn bëggul xam ngeen ni li mu faj ci ay doomi jàngoro kenn mëne su ko lim moo waral rek bés bu nekk duñu tay di indi njariñ yi nga xam ni mi ngi koy indi ci askan wi sëriñ bi tey bëgg naa ñu jël beneen produit bu nga xam ne yaa ko liggéey mu tudd na fi jóg waaye laata boobu rek dama lay nuyu nga nuyu ak askan wi. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal guddik jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf yow itam maa ngi lay ñaanal guddik jàmm sëriñ bi beneen enveloppe bi ma téye na fi jóg la tudd dafa mel ni tur wala fii moom bëgg nga ko lool lan ma fi war a jóg. waaw xam nga man dama di doomu jolof-jolof. jolof laa juddoo jolof laa màgge jolof laay jànge jolof laa yaroo nit ku weex jàngaluma nit ku ñuul jàngaluma benn xeetin wala benn waasoo jàngaluma moo tax li ma nàmp laay tari ndax borom bàmme bee ma nàmpal moo tax bépp produit bu may liggéey jolof yi laay delawaat njukkal parce que baatu jolof olof laay utiliser moom laa nàmp parce que ma dégg ñu may tooñ ne ma mais Mara xanaa yow da nga am ay mbokku séeréer wala da ngaa nàmp ci alpulaar ji ma ne leen mag yi ma am ak baay yi ma am wëllëre yi ma am nga xam ne ay wëllëre borom bàmmeel bi leen woon dañoo bari te ku si nekk ak li nga may yéene kenn du xam ne mu toll parfois nga gis ci ku nit bind saafara ba ñu toll ne jox ko kenn bëggul ma bàyyi ba nga dem ma xëpp tuur ndax man du ma ko jëfandikoo billaahi la si laa ilaaha moo tax ma noppaloon na leen ngal la noppal leen seen bopp ndax li ngeen may jox sama organe moo ko seexlu ndax nit mënu maa ñaanalati ñaari barke yi ma bokk doy na ma sëkk te nit dafay doylu barkeb Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha lu ma ci mënutul am booy ba ma bàyyi ko ndax xam naa fi sama xol toll ci moom ki ma nàmpal lim def ci man doy na te moo ma ñaanaloon ne ma millions yi yàlla mel ni ay dërëm sa loxo ma billaay milliards sax dañ ko fooyee te du wax lu dañ mukk mu tax lu ngeen gisagu rek daa agsee gut waaye maa ngi ci yoon wi kon nag na fi jóg li fi war a jógee moo bari te gaaf yi judd yëpp waruñ te mën a judd waat moo tax ñu utiliser baatu na fi jóg nag ci li muy dox bari na ci lool nag. jërëjëf li muy dox bari na ci lool dama bëgg nga wax ñu yan gàncax moo composé garab gi ak itam yan ñooy ay njëriñam. na fi jóg garab bi 99 garab ñoo koy composé moo tax liggéey bi dafa métti mën naa nekk di ko préparé 6 mois 7 mois du pare moo tax su jeexee su ma xoolee saako bi mu commencé def tuuti rek ndof gi daf may commencé di këlati damay teg njaboot di ci àll bi loo xam ne sax duñ ko attanati damay mujj gi dama leen di yërëm waaye ma xam ne ñoo ko opté woon parce que lii mooy prix bi waaye moom li ko tax a jóg bari na lool dafay dox ci wàllu ndoxu siti ak bu mu mën a nekk nag bu génn ak bu génnut waaye moom it faw ma dellusiwaat ca la ma waxoon bu njëkk ba mu yow muy traité ndoxu siti il faut nga bàyyi xel sa tension fan la toll ba pare te man yoruma laboratoire kàng bii rek a may wax fu jalis toll xam naa fi mu toll fu poids hépatique toll xam naa fi mu toll fu ndoxu siti toll ci organe yi xam naa fi mu toll moo tax ki ci war a jël ñaar mënul weesu ñaar ki war a jël ñett mënul weesu ñett ki war a jël benn yem ci mënu ko weesu parce que am na poids boo ci jël ndox garab bi boo koy jëfandikoo da lay turloo ndox lu bari moo tax nga dégg man la garab ci suuf la jógee pour nit ki mën ko jëfandikoo faaw mu delluwaat suuf njukkal parce que bu dee par poudre nga koy naan dafay fatt sa butit yi maanaam même nga baal ma ni nga war a demee toilette da ngay am jafe-jafe boobu noonu kon waroo naan sunguf bi ndox la war a nekk mais fan ngay jaar ba mu nekk ndox ndax waroo koo xooj waroo koo togg fan ngay jaar nag mën la concerné mais concerné wul nit moo tax fu mu fekk xeetu ndoxu siti buy génn ak bu génnut wala góom ci biir yaram mu sàkkal ko pexe fa lay arrêté
fu mu fekk hémorroïde bu génn wala bu génnut fa lay sàkke pexe mais bu dee ba génn bi dootoo utiliser rek garab bi faaw nga boole ko ak savon bi lu mu të na la def 4 ans 60 ans ci diir bu ndaw la koy sàkkal pexe ndax doole bi ci attan doole bi ci nekk xaju ci gor mais faaw ñu bàyyi traitement yi nga xam ne ñooy wàllu enveloppe yi ñoom doxuñ ci compte rendu 10 minutes saa boo déggee traitement mooy lu xas a gañe organe ñu war a defaat beneen liggéey bu ndaw pour mu dellu si atum bii ñaata traitement kaw jalis laa traité kenn xamul nu mu toll ci sàkk pexe rek ah ñaata ndaw góor yu ñu defal opération kii am na ci seede rek barke dem benn mbokk bi ma jox bi ko yóbbante ci man moom élage bi ci sàkk pexe laa leen libéré moo tax dama sonn ci baatu jërëjëf jeg waaw góor ji xam nga li may xaar doomu daara ji doomu borom bàmmeel bi essuvé na ma sante ko suma borom xam ne tey bés ñëw na bàyyi nga ma xel ndax man damaa war di feebar parce que nit dongu la dama war di échouer parce que nit dongu la mais kii bu dee hémorroïde bi génn doo composé ndox bi boo xasee traitement wu garab bi ba noppi sunguf bi des lan lay wax ni ñu koy jëfandikoo da nga koy def ci pot togg ko ba mu ñor ci cin bokk togg ba mu ñor nga xëpp ci pot kuppati pot bi sëgg ci waas suuri bi du la dugg boo paree raxase ko saabu bi bu dee hémorroïde bu génn lu mu tëwta du dafa yow 3 jours te sàkku ci pexe mënu ci dara mais ba tey dafa am pouvoir ci wàllu kàttanu sëy ndax biñ ci composé na fi jóg yi ñaari façon lañ dafa am boo xam dañ ko composé ak doomu jar 99 doomu jar moo ko composé yooyu garab bi muy ànd rek soo koy jëfandikoo ginaar bu seq bu xonk ko koy jënd jee ndax ku rey seq bàyyi ko mu wiccu na muy fël-fëlee di dem loolu làmb mu marché ci kàttanu yàlla waxuma pour lu neex góor de garab li fii damay toog sax sonn ci parfois nee na doy na parfois sama gàntal lànk ñu ñëw sonal ma def ma bopp bi métti rap lu ma laa ñu bloqué ko ne ma jël garab bi faw ma jëlaat bind teg ñu may ma jàmm kon na fi jóg dafay jox ci wàllu ndoxu siti dafay dox ci wàllu hémorroïde dafay defal traitement jigéen bi nga xam ne dafa am yafay wàllu njaboot xam nga jigéen ñu bari ñi nga am gaaf ci wàllu njaboot ñi ci ëpp ndoxu siti moo leen di gañe jigéen bi nga xam ne du yëg bànneex ci sëy ndoxu siti daf koy gañe kii li muy liggéey ci yaramu gor mën nga ci def 90 émissions du jeex bati bu dee ki nga xam ne bëñam dafa bënn Coca-Cola rek nga koy booleeg ak sàngam ak sàngam da koy ñaf ci biir du génnati waxuma pour lu neex gor de bu dee même ñi nga xam ne dañoo yor bëñ buy métti waxuma bënn de bëñ bu xam ne dafa métti rek te na bënn deful dara soo waa doom bi ñuy def ci laax nu mu ngi tuddate muscade xam nga muscade ak doomu koko bi xoolal seen kaw der yi nga xool seen différence nga xoolal der yi nga xool différence moo koko moo tax yàlla xakim la ah gis nga doomu muscade ni mu mel kob bi gis nga bii ni mu mel te pourtant muscade boo tojee ndox mi du génn boo tojee doom bi du génne ndox kii boo tojee mu génne ndox moo tax loo xamul da nga ciy tey cay Fatim bokkuñ de moo tax kii boo ko liggéey ba noppi dafa am nombre doomu koko yoo ko war a génneel ndox yoo ko war a génneel sarax mooy tax li të wala li dëgër bopp fu mu ko fekk sàkk pexe mu jóg moo tax boo xoolee fii ci ginnaaw la fi nekk ci doomu koko kenn xamul nu mu toll ndax kii moo ko tax a jóg kuñ ko livré ku ne dafa am saraxu koko boo xam ne man maa ko war a génne du ma ko wax gor kama koy jox nag man la concerné bu dee jigéen bi nga xam ne dafa am wàllu jafe-jafe ci wàllu njaboot su ma ko defal traitement bi bal laa koy génne loo moo xam tengs moo xam balu fubalukaay ndax tengs boo dooree nu muy def moo tax 2020 tengs yi juddu li ma décanté ci mois de décembre bi ak janvier bi yëpp tengs laa leen jox sarax dernier bii bi sama loxo lay nekk bu njub juddee ak maandu ma validé mu jàll bu xol bu feexut juddee ma génne saraxu doomu taal ak kànja teg sama tànk du ma la duma
man sarax laa lay génne pare am naa ci jamono bees benn mag bu baax boo xam ne sama wëllëre la yónnee ma message wax leen kenn duggul bu sëriñ Moussa ne ko lim man ren de bu déwénee bu ko mënee ma xàcc li ma doon waaw dana xam ne ñun gën a ñëw dëkk ci dëkk bi may liir ci message ba àgg ci moom ma identifier turu numéro téléphone bi teg ko te duggul ñu ne ma diw sàngam la ma nga dëkk bërëb sàngam génneel ko 12 doomu kànje 12 doomu beref ak sàngam ma sàngam teg ko ci bërëb sàngam rek may toog 1 semaine 2 semaines mu bokk ci rang ba agsi ne ma man la diw de ma ne ko ah lu xew mun ma fan kay kër gi dara doxatul te maa ngi ci ñetti soxna ma ne kon de kaawu nga yow kon dugg nga ci géej ak ndox ndax bu dee man du mars mun ma maa la envoyé vocal waxoon la sàngam ak sàngam waaye bi ñu may wax dañ maa gaaf dañ maa tooñ sama xel ndax dañ ma wax ne ma kenn bëggul bu sëriñ Moustapha dafay tuutal sëriñ sëpp di yëkkati sëriñam rek te bi ma suivre say vidéo xam naa liñ may wax ak li am bokkul ma ne ko ana dal mun waaye baal ma àq ma ne ko waaye du tax ma génn saraxu kànje bi de at mii moom doo fonctionné laa ilaaha illallah sëriñ bi cay Fatim yi bokkuñ de ndax su ma jëlee xalima yàlla punir ma ndax sañu maa jël xalima di xeex ak yow jàng naa lu bon ba mu doy sañu maa jël takk jëm sa kaw ndax su boobaa yàlla punir ma mais maa moom sarax te xam naa waxtu yi yor-yor yi xam naa waxtu jant bi la nga xam naa digg njolloor yi moo tax kii soo ci waree soxla pour wàllu jigéen bi nga xam dafa taxaw ci wàllu njaboot saraxam bal nga ko génne wala tengs ak sangam yàlla indi yërmandeem bu dee góor mu taxaw boo koy jëfandikoo ci wàllu kattan dafa am ay facettes yu bokkul kii li ci nekk xaju ci émission laa ilaaha illallaah yàlla du juum waaye njariñam daal muy na fi jóg li fi war a jógee moo bari moo tax baat bi judd ndax li ma la résumé ci jàngoro bu dee ko yor métti biir bëñ yaa ngi ci biir bu dee ko yor bopp bi keraas yaa ngi ci biir bu dee ko yor hémorroïde yaa ngi ci biir bu génn ak bu génnut bu dee ko yor ndoxu siti bu génn ak bu génnut yaa ngi ci biir bu dee jigéen bi nga xam ne njaboot dalaa tëx yaa ngi ci biir bu dee jigéen bi nga xam du yëg bànneex ci sëy yaa ngi ci biir bu dee góor bi nga xam dafa am jafe ci wàllu kattan yaa ngi ci biir kon li fi war a jóg dafa bëri juróom ñaari jàngoro résumé naa la ko ci biiram te li ma denc ëpp moo tax parfois nañ ma baal ko bugguma gaañ góor léegi dama jëm mag baal naa ñëpp. jërëjëf dafa jëm mag baal na ñëpp kon nag yaakaar naa ni dégg ngeen tënk yi nga xam ni def na ko ci yaakaar naa ni 99 garab moom kenn mënu koo faram-fàcce ci 5 minutes moo tax yaakaar naa ni da ngeen koy seet si rek fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye numéro yooyu bu ngeen ci wootee rek di ngeen gindeeku gis ngeen ko 77 la 502 15 63 77 030 48 40 76 378 17 kon nag Abdoul Aziz lii laa la indiloon tey ci sonorité sacrée ñu delloo la antenne bi jërëjëf.